waaye nag daa war a yëngu de waaw daa war a yëngu de Cheikh Ibra lan ngay génn lam yabdu mislal mustawa Muhammad Cheikh Ibrahima Sarr xasaayid boobu nga wax Serigne Touba sunu waa ji nee na déglu leen dinaa tagg sama soppe bi yonent yàlla Muhammad siran wa jaaran fil baraya samadi moo tax Cheikh Ibrahima Sarr damaa bëgg nga taxaw ci bayit boobu di ko baamu moo xam ne li Serigne Touba wax yonent bi lam yabdu mislal mustawa Muhammad kii wax li yonent bi mooy bàyyi Serigne Saliou Mbacke borom xel kom njaaga Serigne Touba mooy tagg yonent bi siran wa jaaran fil baraya samadi waa ana ki wax li yonent bi mooy kan mooy bàyyi Serigne Bara Mbacke maam si Mouhamed Lamine Bara Mbacke lam yabdu mislal mustawa Muhammad ana ki wax li yonent bi mooy kan ñu ne mooy maam Cheikh Sidi Alquran borom Touba jàmm gën ki dimbali ndaw siran wa jaaran fil baraya samadi waaye kat ki wax lii mooy kan mooy bàyyi Alaaji Fallu Mbacke borom dindeeg sa maam yi soxna Soda Mbacke lam yabdu mislal mustawa Muhammad Touba nee na déglu leen danaa tagg sama soppe wa rasulillahi siran wa jaaran fil baraya samadi ndax Serigne Touba nee na bu keroogee ba ñëpp jaaxle nee na kii moo ñu dimbali rasulillahi lam yabdu mislal mustawa Muhammad xanaa xamoo ni bu keroogee ñëpp dañuy jaaxle ndax yàlla day wàcc jant bi ba yuri di bax siran wa jaaran fil baraya samadi jaam ñëpp jaaxle daw ci sunu maam Adama mu ne tey ni sama bopp laa tal man mi Adama lam yabdu mislal mustawa Muhammad ñu bàyyi fa Adama daal di daw dëgmal Moussa ni leen man tey sama bopp laa tal siran wa jaaran fil baraya samadi mbooleem yonent ya képp koo dëgmal dana la tey ji kan bisub njàqare la sama bopp laa tal man lam yabdu mislal mustawa Muhammad waaye Sëñ Tuubaa nee na bi keroogee kii dimbali jaam ñi moom lay tagg te mooy rasulillahi siran wa jaaran fil baraya samadi ana Sëñ Tuubaa loo ko wax ñëwal ci lam yabdu Mustafeen kan mu ne mislul Mustafa Muhammadi siran wa jaaran fil baraya samadi Sëñ Tuubaa nee na moo xam ci lu nëbb wala ci lu feeñ ku mel ni rasulillahi dootul feeñaat fii ci mbindeef madallana al-islam wal kufra ma ana lu ñu defal mu ne moo ñu indi l'islam waaye moo tax ba nekku ñu yëfar rasulillahi wa bil nasiihati li kulli sama waaye Sëñ Tuubaa nee na yàlla woote loo yent bi waaye fexe na ba ñëpp jot ci message yaxudu bi saayiri wal baatini man waaye Sëñ Tuubaa nee na yonent bi dalay wommat ci zaahir ak baatin jëmale fan atta lillahi fi kulli zaman Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi topp ndool Màkka bu leen tiit bu leen rafle da leen di wommat ba yóbbu leen ci yàlla sunu borom xidmatuhu anilu yóbbi asaba nee na liggéeyal gi ma koy liggéeyal moo tax man Sëñ Tuubaa aw mayit waay wal istiqamatan wa sanfan wa aba waaye nag bàyyi Sëriñ Bara nee na loolu moom may istiqaama moomu ñoo di ak sell lii baana kawnul musaadif niinu màggal sayduna Muhammad baana kawnul alquran nee na ma tagg rasulillahi ñëwaatal ci lii baana kawnul Mustafa raisa Cheikh Sidi alquran sa maam nee na bir na nekku yonent bi ci kaw mbooleem sang ya li kulli man xat fuddi loor sa Cheikh Sidi alquran sa maam nee na gaa yu baax yëpp rasulillahi mooy seen jiit waay xul xaddamahum fawqa kulli raqaba Cheikh Sidi alquran sa maam nee na yonent bi jël na ndégg tànkam teg ko ci kaw mbooleem gaa yu baax ya min husaaran xura kulla man xaba Cheikh Ibrahima xam nga ne lu waay baax yàlla mu ngi la baaxal ci darajey Muhammadu rasulillah Muhammadun misalo lam yawaati maam mi Cheikh Sidi alquran nee na kii am kemam dootul am fii maam ma daawa badan laa yaati fii maam ma daawa badan laa yaati maam mi Cheikh Sidi alquran nee na sabata anna rabbana lam yuridi sabata anna rabbana lam yuridi nee na yàlla saxal nañu dootuma wàcc ku mel ni Njool Màkka mislo lam yuridi waaye dootu ko wàcc waaye ku mel ni Njool Màkka du ñëwaat jamono loo siyaadatu lahul baraaxa ma lay wax mooy sang-sang yi waaye moo mën ci góor ñi yow ma lasu wala dan sabaxa waaye nee na yow ma alastu bu ñu fa demee balaa kenn wuy ji daa wuy ji ba noppi huwa nabi wa rasulu wal xalil Cheikh Ibrahima Sarr defal ma ko benn ndax nabiyu ak rasulu bokkuñu waxal wa nabiyu huwa nabiyu nee na mooy nabiyu wa rasulu waaye nee na mooy rasulu wal xalil nee na mooy xaritub yàlla wa huwa nabibu nee na mooy soppeb yàlla wal imam nee na mooy njiit la nee na mooy teglukaay ba rasulillah baraahul badiyu min xayri jamal nee na lu nekkul ab taar yàlla musal na ci Njool Màkka wasanol xudoosu an xayri kamal nee na lu nekkul lu baax yàlla musal na ci ya rasulillah kawnu nabiyil muntaqa Muhammad sang ya rabbul wara moo ko def muy
xayrul wara xayrul wara muxtaara inda samadi waaye nag mu ñu ñëw wàcc te dugaloo ma ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan Sëriñ Gaawaan yaa war a sant yàlla ak yoneen ba ngir foo taxaw rangoo nga ne li Bamba sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilu yaa roobu la si maa la woolu Sëriñ Gaawaan sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilu yaa woolu rabbul arsi man maa la woolu jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taal yaa tabe te gëm yoneen ba jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yoneen ba maami Cheikh si alxuraan yaa njëkk a fab say mbir ca seenu askan jébbal ko Serigne Touba nduroowul ak kenn yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba nduroowul ak kenn yoonu murit semp nga seeni raaye saw des la ñuy giroo ba xam hidaaya maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan cay def leen nii nu magal maami Serigne Sidi alxuraan yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba nduroowul ak kenn waaye Cheikh Ibrahima Sarr faa ma bàkk nag sama mbër ma Cheikh Sidi Mbacke alxuraan jaaraama maam Cheikh Anta Cheikh Sidi alxuraan Cheikh Sidi alxuraan yàlla ngi naan la jërëjëf yàlla ngi naan la jërëjëf Cheikh Sidi yonent bi ma nga naan la jërëjëf yonent bi naa la jërëjëf Cheikh Sidi sëñ Bamba nee na la jërëjëf Cheikhul Khadim naa la jërëjëf waaye ndaw yi jàmm gën ku ko re dana sant Cheikh Sidi alxuraan waa jàmm gën naan sant nan Cheikh Sidi alxuraan Cheikh Sidi Mbacke alxuraan ku gore la Cheikh Sidi alxuraan yaa gore Cheikh Sidi alxuraan ku tabe la Cheikh Sidi Mbacke alxuraan yaa tabe Cheikh Sidi alxuraan ku sell la Cheikh Sidi alxuraan yaa waasel waaye mbër la waaye doomi mbër la Cheikh Abdoy baayam Cheikh Sidi alxuraan Cheikh Abdou Rahman waaye kuy sa maam Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacke Kemul Bakar Cheikh Moudou Mamoun Mbacke mooy sa maam kuy maamam maam Cheikh Anta Sidil maam Mokhtar Cheikh Anta borom Gaawaan mooy sa maam tey Daaru Salaam borom Daaru Salaam ak Gaawaan Cheikh Sidi Mbacke alxuraan jërëjëf macha allah ah tey nag yëngal ngeen ma de waaye xam naa ni yëngaloo leen ma man kese ndax am na koo xamante si nii daal fi mu ne nii daanu gi moom yemale ko ci studio bi rek day ñëw ba sama nopp yi li muy daanu maa ngi koy yëg ñu ngi koy nuyu baax nag muy El Hadj Cheikh Gueye mu nekk ci régie bi waaw wax dëgg yàlla El Hadj Cheikh ñu ngi kontaan baax kon nag El Hadj Cheikh gis nga ñaan yi Cheikh bi dégg nga lim la waxal ak yéen waa Global Vision TV ñun ñëpp rek mi ngi nii lépp lu ñuy duggati rek fas yéene nañu ko ànd ak yéen kon nag ah waa Global Vision nañu waaj Daaru Salaam bu baax a baax xam ne bis boobu suñu bis la wax dëgg yàlla ñu ngi di ñun fas yéene faa fekk nag suñu kilifa googu nag muy Serigne Sidi alxuraan mi nga xamante si nii dafa na ndaw jàmm gën